ni Sénégal ñaar fukki banque ak ñett ñoo fi nekk am ñaar yoo xam dañ leen di wooy établissement financier à caractère bancaire mu am plus de 218 microfinance mutuelles yi mu am ay li ñuy wax ay suul bukki ay usuriers yoo xam dañuy leble xaalis di teg ay taux de 80%. may joxe exemple benn jàngalkat bu nekk Mbàkke mi ngi may suivre nee na ma naa wax ka am jox na may këyit 300 000 war a fay 3 millions 298 000 war a fay 3 millions. ah ouais muy usurier. ak ay microfinance clandestine yu nekk. bopp koñ boo dem banque fu nga fa taxaw. mooy business ba dox na. zone UEMOA à part Côte d'Ivoire Sénégal fi ëpp banque boo demee ci microfinance yi mutuelle yi parce que am na différence Sénégal fi ëpp mutuelle. ci zone UEMOA bi yëpp. ni ñu rawee gars yi beneen affaire banque commerçant la boo xam ne day jënd di jaay li muy jënd mooy xaalis fu mu koy jëndee mooy banque centrale ci benn taux bu yambamaay bu 2,5% daanaka téeméer bu nekk ñaar ak genn wàll. waaw booy jaay ñun dañ ne jaayul double wala nga jaay mais ku la ci wax taux wu 7% ma nga lay nax problème désinformation loolu la ñuy ndikk jooy banques yi ñu ngi ci taux à 12%, 14%, ba 15%. may ma tuuti da nga bëgg wax ni banque bu la bindal 7%. waxu la dëgg xam nga dafa am. mais ça c'est un délit. taux nominal taux nominal. non c'est très grave. li may wax parce que bu may ñëw. mais c'est extrêmement grave. non mais c'est très grave moo tax may insister. xaaral ma ñëw très grave. xool li ñu def moo grave gis nga xaaral ma wax bu may ñëw man dama ñëw ak ay preuves. ak ay plaintes ak lépp. sama secrétaire dafa ma tiireel 100 plaintes. ne ma dugal ko ba yóbbu document baa ngi mën naa leen jox benn par benn ngeen xool gisal seen bopp. dafa am lu ñuy wax taux nominal ak taux effectif global. taux effectif global c'est le taux qui reflète le coût réel de l'argent. daanaka xaalis bi ñaata la la dikkee. boobu banque centrale nee na nañ ko def sur tous les documents annexes. mooy bi ngeen gis TEG bi taux effectif global. benn banque yi duñ ko nangu def seen document annexes yi ñaareel bi mooy. ne ci plaque publicitaire yëpp lañ ko ci war a def. parce que nit ñi xam ñu seen droit. da ngay gis journal. da ngay gis journal ñu def ci taux 7%, taux 5,9%, taux c'est de la désinformation boobu banque yi la mais bi ci gën a doy waar. pub mensongère ça c'est un délit. c'est une publicité mensongère. mais loolu délit la. c'est un délit. waaw c'est un délit c'est de l'arnaque. beneen bi mooy mutuelle yi. xam nga banque yi da ngeen plafond bi c'est à 15%. mais mutuelle yi dañuy dem ci 22. téeméer bu nekk ñaar fukk ak ñaar. xam nga mutuelle yi sax ñoom duñu laaj ay garantie yenn yi. dañ bañ a laaj dañ koy laaj bu baax a baax. mais ñoo tane quand même. mutuelle boo amul garantie loo jox xam nga lu gën a garaaw mutuelle yi. mais ñoo baax si néew ji doole ji quand même nañ ko wax. xaaral ma ñëw ma wax la xaaral ma ñëw. waaw mutuelle yi. dañ koo defal néewum doole yi. waaw. banques yi ñu ne kat comme néewum doole mënuñu dem ci banques yi dañu leen defal ay mutuelle waaw borom alal ji moom bu demee banque taux bi mënut a weesu 15%. waaw baa doole bi moom bu demee ci banque am mooy mutuelle bi ñu defal ko 22%, 24%. c'est de l'arnaque. c'est de l'usure pure et dure xam nga dafa am taux d'usure bu ñu fixé. muy 24%. naa ñëwaat ci microfinance yi. mais dama bëgg ma taxaw tuuti ci banques yi. waaw at bu ne ngeen dégg banque bu bees taxaw na. waaw bopp koñ boo gis ñu ngi fa teg banque. waaw banque yi bu ñu bëri kay. dañuy yaakaar ni population bi dañuy gën a am koom. dañuy gën a am xaalis waaye nit ñi di gën a ndóol di gën a sonn. président de la république def na ay effort baisse taux impôt sur salaire yi. wàññi na location. maîtriser nañu les coûts. jënd bi gongo. mais lu tax nit ñi mënuñu ko sentir parce que pouvoir d'achat bi booy xaalis ba fu muy jóge ca banque ba salarié bi dem jëlee xaalisam. violé nañ quotité xam nga dafa salaire. législation yoon da ko tënk. mu ne. da koo xaaj ci ñaari pàcc. mu ne benn bi dañuy wax quotité cessible saisissable. communément appelé le tiers du salaire mooy daanaka partie bii mooy tiers bi. boo ko xaajee ñetti partie benn bi banque bu mën na koo jël. client bu mën na koo joxe. mais mu am lu ñuy wax quotité incessible insaisissable. mooy li nga xam ne kenn mënu koo jël. kenn waru koo joxe. parce que salaire dafa am caractère alimentaire social. C'est la convention numéro 95 sur la protection du salaire de l'Organisation internationale du travail. Ce principe est repris par notre code de procédure civile en son article 381. mu leeral mbir mi mais tey amul benn banque Sénégal buy respecter cette quotité là. li mu wax muy dëgg. dañuy ñëw ne la salaire 300 000 nga am ñu koy dajat 1 an nga wax benn professeur au lycée Lamine Gueye ñaari at. yoru salaire dafa créer benn problème de surendettement. boobu benn la. beneen bi mooy. nga gis ni
gab yi ñuy wax qualité de service bi nga même rek parce que mbir mi dafa am qualité de service gab yi imaginez carte gab li ñu koy jëndee ni mu chéré 24 000 60 000 pour que heure bu ne nga mën a accéder sa compte 4 heures du matin 3 heures du matin mais demal ci gab bi hors service gab bi dafa faan gab bi amul un lourd préjudice boo xam ne banque bu ngi lay teg te yow boo ko tegee préjudice bu ndaw mu teg la ay daan yu métti gab yi da ngay gis ku def opération génn machine bi bëggee gab bi xaalis génnul mu annulé opération bi def opération mu génn xaalis bi génn ci gannaawam keneen jaar ci gannaawam jël ko am ñoo xam ne du tëju gab yi da ngay ñëw du tëju buntu bi du tëju waaw xam nga kuy ñàkk y a pas de sécurité client bay ñàkk te loolu du yoon xamul tax ñun dañ ne pour des questions de transparence mais lii c'est grave gab bu ne dafa war a am caméra de surveillance ne serait-ce que pour la sécurité derrière chaque guichetier dafa war a am caméra de surveillance pour que kii bu defee opération génn ku fa dugg ñu xam sa profil loolu moo koy firndeel loolu mooy question de transparence malheureusement amul da nga gis koo xam ne day jël xaalisam jël taxi di wër dëkk bi di fay lu cher pour mën a am gab préjudice bu lourd boo xam ne ñu ngi koy teg client ba pare gab yi nañu waxante dëgg fii gab yi ñu am c'est des gab traditionnel archaïque yoo xam ne nit ñi bàyyi nañ ko gis nga gab dafa war a am 4 fonctionnalités consultation solde retrait dépôt dépôt carrément dépôt ah oui waaw mooy commerçant bi nga xam ne day liggéey ba 18 heures wala 19 heures mu wàcc ak 100 millions waaye da ko war a yóbbu këram mettre boppam en danger mettre famille am en danger environnement am en danger mais dafa war a am ay gab yoo xam ne dañu war a am fonction dépôt bu fa demee mu déposer valider jox ko reçu yëpp loolu mooy yoon mais gab yi gis nga dañoo war a investir respecter clientèle bi da ngay def benn agence suba ba ngoon ngay rang benn guichet mooy fonctionner fu ñu ko teg ratio gestionnaire de compte client dañ ko war a xoolaat benn gestionnaire de compte pour 1000 clients pour nga jot ko problème la ce qui crée l'asymétrie d'information nit ñi amuñu information les conditions viciées de signature des conventions kenn liiru fi convention de prêt bu mu koy signé lui approuvé signé lui approuvé dañ lay pamte moo tax il faut que ñu ñëw ci ñun proposition yu ñu def état bi gis nga le renversement de la charge de la preuve le renversement du fardeau de la preuve li ko crédit defee dañ ko war a teg ci banque yi xam nga tey lu tax banque moo am information yëpp mënoo ci jot yow mi en tant que client tey boo amee lu la naqari ci banque comme cas bi ma joxee nga dem xaalis ba nga def opération mu annulé ko dem yow boo porté plainte banque bi moo war a apporter les preuves de son innocence c'est pas yow parce que banque moom information yëpp moom moo war a apporter les preuves de son génnee caméra de surveillance bi wala ne yow bis bii njaar nga fi waaye retiré nga ban Sénégalais ngay gis muy jël temps di ko perte di dem tribunal di yóbbu tribunal banque